ñaari mbër yaa ngi représenté wu noonu ñaari mbër yaa ngi noonu di représenté wu ñaari xale yaa ngi yëngal cey Diop Dóor daa jàpp confiance jërëjëf mbokk yi ñoo ngi fii grand combat ndeysaan Diop Dóor moo ñëwoon ginnaaw noonu Siteu bu Ngor moo lañu jàkkaarloo Aliou baa ngi waaye sifle seen diggante si diggante Diop Dóor ak Siteu bu Ngor fi mu ne supporters yi mbayaarkat yi fi mu ne kenn taxawatul ñëpp a tiit fu mu toll nii gars yi kenn na àndatul seen sago Aliou baa ngi xool Diop Dóor ndax tax na taxul di xool na yaram nii nag niinul Aliou xool na ko ba pare cey man Ama Baldé Modou Lô laa fi gis cey Diop Dóor yi noonu affaire yaa ngi tàq aussi yaa ngi tàq aussi yaa ngi tàq ndeysaan cey Fall Ndiaye moo mun bis cey Fall Ndiaye yaa mun bis la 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 tey Fall Ndiaye yaa mun bis waaw Fall Ndiaye yaa mun bis ndeysaan innovation la cey Fall Ndiaye yaa mun bis cey Diop Dóor noonu mu doon soomi le jaraaf de Ngor a ngi noonu moom tamit Siteu bu Ngor ñu ñaaw tëkkonte cey ñaari xale yi Abdou wone nag di géewi maa ngi koy arbitre combat bi ñaari xale yaa ngi noonu si diggéew bi Abdou woon na leen moo ngi wax kii ndax fils wala tet Abdou pil na nee na Diop Dóor jàppoo côté ge nee na ko taxaw si diggéew bi Abdou woon na leen Siteu bu Ngor ak Diop Dóor Abdou baa ngi waay si seen diggante Aliou baa ngi wax ak ñoom lam nangul lam bañ Aliou baa ngi wax ak ñoom fii nii kenn toogu kenn taxawul ñëpp a tiit Aliou baa ngi wax ak ñoom Siteu bu Ngor mooy wala ngeen lu zone li mooy wan ginnaaw noonu Diop Dóor mooy jàkkaarloo noonu Siteu bu Ngor daa mel ni xeex la indi de fii nii taxul dara si digg li fii nii taxul dara si digg li daa pare pour xeex de mais ko Diop Dóor dana ko may lool Aliou baa ngi waaj sifflé Aliou nee ndax bare ngeen Aliou si si liggéey Aliou si seen diggante Siteu bu Ngor ak Diop Dóor Siteu bu Ngor ak Diop Dóor grand combat ndeysaan Siteu bu Ngor ak Diop Dóor Siteu bu Ngor moo ñoon ginnaaw noonu Diop Dóor moo leen jàkkaarloo ñaari xale yaa ngi leetoo Diop Dóor moo ngi defal lamb tànk bi
mais Diop 2 ni nga taxawee est-ce que baax na suraay sa tànk yi Siteu bu Ngor ak Diop 2 Diop 2 ak Siteu bu Ngor moo ñaan ginnaaw noonu Siteu bu Ngor jëm naa mip Diop 2 fatt na ko Diop 2 fatt na ko ñaar xale yi jàppante nañ ay loxo Siteu bu Ngor dóor na dóoraat na Diop 2 Siteu bu Ngor Diop 2 xeex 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 ak moom Diop 2 laa Diop 2 daan na ko Diop 2 daan na Siteu bu Ngor Diop 2 daan na Siteu bu Ngor laa ilaaha illallaah Diop 2 daan na Siteu bu Ngor Diop 2 daan na Siteu bu Ngor Diop 2 daan na Siteu bu Ngor xool waa Yëmbël Diop 2 daan na Siteu bu Ngor Diop 2 daan na Siteu bu Ngor laa ilaaha illallaah Diop 2 daan na Siteu bu Ngor Mara Cissé yi noonu buy Diop 2 kese billahi wallahi wa taala xanaa doo xool ba rek xibi Diop 2 billahi Diop 2 Diop 2 waxoon na ko ko du pour moom du pour moom Diop 2 Siteu bu Ngor daan ko Diop 2 Siteu bu Ngor daan ko Diop 2 daan Siteu bu Ngor Diop 2 daan Siteu bu Ngor barke alxuraan kese billahi moo ko mën Saalum Mbacké nga waxoon bu ñu lebal meew ñu fay la nday soow kii du mbaru koñ kii mbaru dëkk la jël ma kii mbaru dëkk la Diop 2 na ko gars yi bàyyi xel kii mbaru dëkk la na ko gars yi bàyyi xel mbaru dëkk la waaw mais wala ba mu jël noonu barki alxuraan karim waaw gars yi noonu Diop 2 kese la lo billahi wala wa taala akir boromam la lo wala akir boromam antene du pour moom Diop 2 kese billahi daan bu rëy billahi wala wa taala Diop 2 lu antene du pour Siteu bu Ngor ci mooy daan judoogul Diop 2 daan na Siteu bu Ngor jël bu amul fenn ma mbokk yi tey lii la indi loon si làmb ji Fallou Ndiaye tëgg ñaari xale yoo ne espoir lañ danañ ñaar rek gën a jëm si kanam xale yaa ngi noonu ndeysaan gars yi ma ne ko Bamba bu Diop 2 xale yaa ngi noonu ndeysaan xale yaa ngi noonu jëlee ma gars yi Bamba jëlee ma gars yi Diop 2 doon na Siteu bu Ngor daan ko Diop 2 laa ilaaha illallaah ci xale yi gars yi ne Diop 2 waaw billahi wala wa taala dara du xew boo Diop kese billahi seri Diop 2 doon na Siteu bu Ngor daan na ko laa ilaaha illallaah xale yaa ngi yëngal noonu